من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين شكوت كوني بليد الناسية إليك يا بر فكن لي هاديا رق حجايا لدقائق العلوم وللغوامد وشيرني فهيم حتى أشاهد الذي خد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحا أبواب حكمتك يا فتاه فتحا حد يقل مثليا يا بر يا عليم يا منور قلبي النور أو أرى ما يبشر شف فؤادي لكي يحفظ ما نسلته على إمام الكرماء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp nuyoo bi gën a sell di nuyoo bi lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di tàmbale ci nuyoo bi nag ak siyaar yi ak ñaan yi asayxu muhammadul muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal sayxul xadim di ñaan suñ borom door di kàttanam dolli ak wéram ak mboolem mbokkam yëpp ak mboolem taalibe yëpp di ci tofal sëriñ Mam Moor moom Seex Masàmba mi nga xam ne moo fi toogal Seex Masàmba di ko ñaanal wér ak kàttan suñ borom àggale mboolem li mu namm ci waaru Seex Masàmba ci toolu sayxul xadim di leen nuyu nag yéen waa Daaru Afe ci njiital sëriñ Abdul Ahad Lay tey ñu fas yéene ànd ak yéen ab tënk ci bis bu tedd bii ñu dëgmal di tabaski waxtaan wi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb muy tabaski ci boppam mooy lan ak kan la war ak nun koy defee ak ngëneeli tabaski ci boppam ñeenti tomb yooyu daal lañ fas yéene nafar ànd ko Daaru Afe ci njiital sëñ Abdul Ahad Lay di ñaan suñ borom defal ñu ci tawfiq ba lépp di njariñ ñeel mboolem ñi koy diglu ak ñi koy seetaan ak mbokki jullit ñëpp ñi ngi nokkel ñëpp nag kon ci weeru tedd wi ni ma ko waxee di weeru tabaski di weeru tedd rawatina nag fukki fan yi ñu nekk di al ashrul awail di fukki fan yu màgg a màgg fa yàlla fukki fan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa min ayaamin al amalu saalixu fiiha axabu ila allahi min haasihi al ayaam qaalu ya rasulallahi wala al jihaadu fi sabilillahi qaala wala al jihaadu fi sabilillahi illa rajulun xaraja bi maalihi wa nafsihi summa lam yarji min saalika bi cheyin rawaahu tirmisi jëleen nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne amul yenn ci bisi at mi bis yoo xam ne jëf ci jëf ju baax moo gënal yàlla jëf ko ci fukki fan yii nga xam ne ci lañu nekk maanaam fukki fan yi nga xam ne ci lañu nekk loo ci jëf ci lu baax moo ëpp doole fuuf moo gënal yàlla fuuf jëf ko ci yeneen fan kon loolu day wane rek màggu bis yi nga xam ne ci lañ toll muy bis yoo xam ne kon jullit bi da cee war a profitoo ndax nit ki moom ak dundam yàlla rek a xam kenn xamul kañ la kenn xamul naka la
moo tax jullit bi su tollee kon ci bis yu mel nii nga xam ne bisu profitoo la gën mooy mu góorgóorlu rek ci lépp lu baax ci lum ci mën a yóbbaale rek. mu am nag ay bis yu mu làmbool yoo xam ne ñoom itam dañ ci ab seen jagleelu bopp dañ cee ràññiku. danañ ci wax lu mel ne yow mu tarbiya nga xam ne mooy bisub juróom-ñetteel bi suñ ne ginnaaw suba la Iidul Adha xam dañoo sopp sax ku ko woor. danañ ci tudd itam lu mel ne yawmul Arafa moom itam taamu nañ ko woor di bis bu mag boo xam ne bis bu bari tuyaaba la. danañ ci tudd itam bis bu mag bii nga xam ne moo tax ñuy waxtaan wi di Iidul Adha. Iidul Adha nag mu ne su ko tudd te delluwaatuñ ci ginnaaw fàttaliku ab xew-xew bu siiw bu mag ci lislaam bu am njariñ te mooy xew-xew sayiduna Ibrahima ak sayiduna Ismail. ndax kat su dee Iidul Adha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sunnatu abina Ibrahima maanaam sunu baay Ibrahima la kon mu ne su cee wax te delluwaatuñ ci sayiduna Ibrahima moomu fàttalikuwaat jaar-jaaram boobu nga xam ne am na ko doomam jooju lépp di ndigalul yàlla dañ mën caa jànge lu baree bari. ku ne xam na ne sayiduna Ibrahima dafa dem ba nekk mag te suñ boroom joxu ko doom mu nekk lu mu bëggoon lool yàgg koo ñaan sunu boroom lool. soxna sim njëkk a yor di soxna su tudd sayiduna Saarata. kon ci tënk rek yàlla dogal mu am jëbeer bu ñuy wax Haajara. Saarata moomu nag gis ne sayiduna Ibrahima jëm na ci ak mag te amul doom te doom di lu am solo tax mu may ko sayidatuna Haajara moom mu def ko muy soxnaam. yàlla dogal sayiduna Ibrahima jël ko booba ñi ngi nekkoon Palestine ab diir nag sayidatuna Haajara moomu ci la yëg ne am na lu nekk ci moom maanaam yëg li ñuy wax ab ëmb. booba sayiduna Ibrahima mi ngi tolloon ci juróom-ñett fukki at ak juróom-benn. ci noonu nag ci gàttal rek bi mu demee ba yàlla dogal mu am doom am na sax ay xew-xew yu fa jaar diggam ak sayidatuna Saarata mi nga xam ne moo ko joxoon sayiduna Ibrahima ci mbiri jigéen waaye yooyu yëpp rek daanaka waxtu wi du ko maye waaye taxut sax ñuy nett li histoire boobu waaye dañuy jaar ci loolu rek ngir fañ bëgg a jëm dëgg-dëgg. waaye yàlla bi mu dogalee sayidatuna Haajara am doom sayiduna Ibrahima tudde ko Ismail. aw dig nag am ci diggam ak sayidatuna Saarata mu baax moomu nga xam ne moo ko joxoon sayiduna Ibrahim ndax moom yàlla dafa dogal dafa amul doom mu joxoon ko sayiduna Ibrahim. kon su amee doom xam nga diggante ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk borom kër kii am doom kii amul doom rek mbiri doomu aadama ak mbiri jigéen tàmbale cee feeñ ci lu mel ne fiiraange. loolee nag tax ba sayiduna Ibrahim ànd ak sayidatuna Haajara dem ci béréb bu ñuy wax Makka nga xam ne booba du woon sax ab dëkk waaye nag ànd ak ndigalul yàlla ci la ko defee
waaye rek du ceeginte ne sax tàqale diggante saarata ak sayduna Hajara rek waaye ndigalul yàlla ci la ko defee fekk booba am na lu waroon a am rek loo xam ne ci nii la war a jaare yàlla dogal mu jóge Palestine ànd ak Hajara bi mu ñëwee ba Makka nga xam ne booba ay montagne moo fa ne ay xur ndox amu fa garab amu fa aw nit amu fa mu yóbbu ko ba ci genn ndanjam taam di garab gu rëy rek mu bàyyi ko fa moom doomam jooju nga xam ne moo tolloon ci nàmp di Seydina Ismail bàyyee ko tuuti ndox ak tuuti lekk bi mu ko fa bàyyee ba woon ko ginnaaw sayyidatuna Hajara ne ko da ngay dem bàyyi ma Seydina Ibrahima tontuwu ko mu ne ko da ngay dem bàyyi ni ci béréb bu wet bii nee na tontuwu ko mu ne ko da nga ci am ndigalul yàlla ci la ko Seydina Ibrahim ne ko waaw ci la xelam nag dal mu toog foofee nga xam ne fa la ko borom këram bu sell boobu bàyyi woon mook doomam jooju yàlla dogal nag biñ demee ba seen yóbbal boobu jeex muy ndox soosu ñu yoroon ak lekk soosu Seydina Ismaahil xiif lool ak Sayyidatuna Hajara di jooy lool jooy yu kawe Sayyidatuna Hajara nag jug yéeg ci kaw doj wu ñuy wax Safa di séentu ba xam dana gis aw nit woo xam ne danañ yor dara ci aw ñam ngir mu xetli ko ci xetli doomam jooju bi mu xoolee gisut mu wàcc daw dem ci yéeg ci montagne bu ñuy wax Marwa mooy ñaari doj yi ñuy wax Safa ak Marwa nga xam ne tey ji ay manasik lañ yàlla dogal mu jaabante ko lu mat juróom-ñaari yoon waaye gisul kenn ci la nag suñ borom yabal Seydina Jibril mu ñëw këdd ay laafam ci wetu tànki Seydina Ismaahil moomu ndox balle fa tey moom la ñuy wax biiru Samsam ci la wàcc nag ñëw fekk ndox mi di ball mu gis malaayika moomu nga xam ne moo di Jibril muy jàqi ndox mi ci ay laafam mu naan ci ba màndi nàmpal doomam ginnaaw ba nag Seydina Ibrahim ñëwaat na fa ba mu fa ñëwee yàlla dogal nag ba mu ko fa bàyyee di demit am na ñaan gum ñaan ba muy génn dëkk ba rabbana inni askantu min suriyati bi waadin gayri si sarhin hinda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata fajxal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warsuqhum min assamaraati dafa wàcc njabootam googu ci aw xur woo xam ne amul meññeef amul ndox amul dara mu ñaan na yàlla nag suñ borom wàcce fa ak naataange wàcce fa meññat yàlla dogal nag léeg-léeg mu ñëw fa nemmiku leen ba mu fay ñëwaat nag fekk na yàlla nangu ñaanam googu ndax am na xabila gu ñuy wax Jurhum goo xam ne dañoo dox ba jub foofu rek gis ay picc yuy naaw ci ndoxum Samsam moomu tax ñu jaar fa di ko dañ kumpa biñ ñëwee gis ne ndox la ñu gis ne kon foofu kon dëkkuwaay la ñu sàkku maanaam ci Sayyidatuna Hajara moomu ngir ñu toog foofu dëkk ak moom loolee ci lañ jaare dem ba yokk lool ba Ismaahila màgg ba jaxasoog ñoom takk sa soxna ci seen biir waaye comme ni ma la ko waxee rek Seydina Ibrahim moom féetewu foon waaye léeg-léeg dafa daan ñëw di leen nemmiku waaye nag ba mu fa ñëwaatee itam fekk ne suñ borom nangu na ñaanam googee mu ñaanoon ci béréb ba bi loolu amee nag am bés Seydina Ibrahima tëdd ba guddi mu gént ci ay nelaw ñu ne ko rayal sa doom ji
di Ismaayil fekk da koo gént daal di tiite ci ay nelaw yeewu bi mu yeewoo daal di julli ñaan daal di tëddaat géntaat ko def ko ba muy ñetti yoon ci la xam ne nag lii moom du gént waaye waxyu la bi mu yeewoo nag mu amuk jaaxle lool ci ndax xam na ne moom lu ko yàlla sant la kon da ko war a jëfe rek ndax day womat Ismaayil ba ci àll ba rek mu rendi ko comme ni ko suñu borom digale wala boog da ko koy wax njëkk ginnaaw bi nag xelam jox ko ne na ko wax loolu la alquran di wax naan falamma balaga fa basharnaahu bi xulaamin xalim falamma balaga maahu sa'ya qaala yaa bunayya inni araa fi lmanaami anni asbaxuka fansur maa saa taree qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni insha allah min ash-shaabiriin nee na ba mu xëyee mu woo ko mu ñëw mu ne ko yow sama doom man kat dama gis ci gént te ab yonent moom lu mu gis rek loolee moom ca dëgg-dëgg du gént waaye wax yu la sa borom ne ma digal ma ne naa la rey naa la rendi waaye ca sansa rek Sayyiduna Ismaayil di doom ji topp way juram nës lu wut da ko daal di wax ne ko jëfal rek liñ la digal insha allahu taala danga ma fekk ma bokk ci way muñ ñi waaye booba itam Sayyidatuna Haajara mi nga xam ne mooy way juróomu jigéen ba mu ko yégee itam moom itam daa di ànd ak borom këram ci loolu ko sun borom digal ci doomam te kenn ku ne xam na ne Sayyiduna Ismaayil moom la Sayyiduna Ibrahima njëkk a am ci doom te bi mu koy am na juróom-ñett fukki at ak juróom-benn ku dem nag ba toll foofu di door a am doom nga xëy ñu ne la rendi ko nga fas yéene koo rendi loolu moom dëgg ragal yàlla la waaye dëgg gëm yàlla la waaye yàlla itam defal na ko ndimbal ci doom joo xam ne doom ju topp way juram la doom ju am ak nangu ci ndigalu yàlla la ak soxna su baax kon ñett yooyu yëpp kon feeñ na fa kon manees na ne li tax kon ñu naan tabaski sunna sunu baay Ibrahima la kon loolu mooy cosaan bi kon loolu moom dañ ñëwoon nañ ci tàmbalee rek fàttali ko ndax day loo xam ne manees na cee jàngate lu baree bare tabaski nag sunna la sunna mu akkada sunna soo xam ne war na ci képp koo xam ne mën na ko Sayyiduna Muhammad mi ngi ko sunnaale ci atum ñaareel ci gàddaay gi ci Madinatul Munawwara lislaam mënees na ne ñetti feet rek la am mooy iidul fitre ak iidul adha ak yowmul jumaa ñetti bis yooyu mën nga ne ñooy feeti lislaam waaye nag iidul fitri ak iidul adha ñoom ñaar ñoo tolloo maanaam degare ndax su dee ci masab Malik am na ñeent yoo xam ne dañ leen di tudde ay sunna mu akkada sunna mu akkada yooyu ñoo ëpp doole lu dul farata am na ci lu ñuy wax witar mooy benn rakab witar boobu nga xam ne moom la ñuy tëje julli yi moom ginnaaw julli farata moo gën ci julli ñaareel bi mooy salaatul iidayni mooy julli ñaari xiit mooy xiidul fitre ak xiidul adha ñetteel bi mooy li ñuy wax salaatul kusuuf mooy su jant bi muuroo loolu bariwut lu muy am na julli gu ñuy julli des na ko jàngale ci téere fiq yi ñeenteel bi mooy nag sujoodu tilaawa mooy sujoot bu ngay sujoot soo dee jàng alxuraan nga àgg ci béréb boo xam ne béréb bu sujoot la
kon sunna yii ñoo ëpp doole lu dul farata ki ci ëpp doole nag ci sunna yooyu mooy benn rakaat witar waaye ñaareelu ki ci ëpp doole mooy jullik ñaari xiit yi mooy jullik korite ak jullik tabaski su ko defee kon tabaski moom xaj na ñun liñ ci gën a ràññeel mooy jëmmi gàtt rek biñ ci rey waaye bis bépp mooy bésub tabaski nga xam ne dafa bari yum làmbool làmboo na julli gi ñuy julli njëkk ñuy rendi gàtt yi làmboo na rendi gàtt yi làmboo na ay jëf yu baax yu ci ràññiku lu mel ne ay takbiraat ay taxmidaat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ñu war di ko ci roye kon tekkiwul ne ki nga xam ne moo rendi ab gàtt rek kooku moo tabaski waaye ndakate nit ki mën naa bañ a sax rendi ab gàtt te téyewul mu am yoolub tabaski ndax bis bi moom bis bu ràññu ko la bis bu bari tiyaaba la bis la boo xam ne melul ne yeneen bis yi ci jëf lu baax ci sàkku tiyaaba kon daal jàppal ne kon bisub tabaski moom mooy jëmmi bis bépp rek waaye nag dafa làmboog rey ab gàtt làmboo julli làmboo yeneen ak yeneen kon kan la tabaski war tabaski moom sunna mu akkada la loolu mooy ab atteem ci lislaam sunna mu akkada suñ ko waxee li ngay déggee foofu rek mooy ku ko man moo koy def su ko defee am tuyaaba waaye ku ko man su ko defutit du tax nag mu am bakkaar ku ko man su ko defutit du tax mu am bakkaar waaye nag def ga moo gën ndax sunna su feddliku la su ko defee nag santuñ ko kon ku ko mënul kon kim war mooy ki nga xam ne mën na ko rek moo xam góor la moo xam jigéen la ba ci sax gone sax su ko mënee naka lañ koy defee mooy bis bi moom dundal ko rek ci nga xam ne moom la làmbool yépp rek bokk na ci soo xëyee nga sangu farata duma ko tuddee sax sangu farata waaye sangu comme ni ñuy sangoo farata ndax loolu moom cangaayal it la comme niñ ko sàkkoo ci ajjuma noonu lañ ko sàkkoo itam ci ñaari iid yi muy korite gi ak tabaski gi nga xam ne defuñ ko sax ngir julli gi waaye dañ koy def ngir bis bi xam ne sàkku nañ ko ci kii su fajar gi xaree rek kenn ku nekk rek soo xëyee nga sangu comme ni ñuy sangoo farata su ko defee soo xëyee itam bala ngaa dem ci jullikaay ba ak sooy dem ci jullikaay ba nga baril tudd ci saw làmmiñ turu yàlla lu mel ne alhamdulillahi lu mel ne allahu akbar lu mel ne laa ilaha illallah lu mel ne astaghfirullah sooy dem ci jullikaay ba itam nga di ko tudd ci yoon wi di ko xaw a béralaale wax ko ci kaw ba keroog ngay àgg ci jullikaay ba keroog imaam sax di ñëw di taxaw ca bérébu jullikaay ba su ko defee foofu nag nga koy bàyyee waajal julli gi su ko defee ki nga xam ne ba tey bokk na ci bis bi yiñ koy jeexale mooy lu mel ne yooyu ma wax léegi mooy takbiraat yooyu taxmidaat yi ak saraxe itam loo man soo xëyee itam bu fekkee ne dangaa amum tabaski te nar koo rendi dañuy sopp nga bañ a lekk su ko defee soo jullijee ba ñëw soo ñëwee nga soo ko ginnaaw boo ko rendee nga lekk ci res wa jëfandiku ci loolu defe naa mooy cosaanul li wolof di wax lakku su ko defee kon soo demee itam ca jullikaay ba ndax comme ni ma koy faral di waxee rek ab jullit moom lépp loo xam ne rek da koy def ngir
jublu ci jëfee ndigalul yàlla loolee da ko war a xam bu baax ndax mooy tax mu jox ko gëdd mooy tax mu jariñu ja nam ko war a jariñoo kon nit ki dafa war a xam kon bis bi ak yi mu làmboon xam naka la ko war a defee ci anam gëm gën a mate def ci itam kem kàttanam ndax mooy tax tuyaaba yiñ ci wax yépp mu daj ceeg ñoom soo ko defee soo xëyee soo demee ci jullikaay ba su imaam ñëwee lépp loo doon def kon danga koy bàyyi ba imaam julli su jullee ba noppi ba sëlmal daa am ñoo xam dañoo yàkkamti dañuy daal di jóg rek dem waaye da nga war a toog jublu ko diglu xutba ba doonte sax xamoo arab ya la muy tekkit nga diglu ko rek su xutbaa nag ba noppi nga xaar ba mu rendi ba mu wér na la rend na ba noppi su ko defee nga door a dellu ci sa kër rendi ndax imaam kat képp koo xam ne njëkk nga koo rendi te tay ko yow amoo am tabaski waaw yàpp nga am waaye amoo am tabaski su ko defee ginnaaw bu imaam sëlmale ba xutba ba rendi ba noppi su ko defee nga ñibbi sa kër te fexe rek ba sooy dem yoon wa ngay jaare nga fexe ba sooy dëpp nga bañ a jaare ci weneen yoon ndax miskin yi nga dajal ci yoon wii sarax leen soo dee dëppaat nga tase ak yeneen miskin yoo xam ne du bokk tëg yi wala boog malaayika yi nga xam ne ñoo lay seere ci yoon wi duñ bokk malaayika yi nga xam ne ñoo lay seere ci yoonu dellusi bi loolu itam sunna la noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe su ko defee soo dellusee ba ci kër gi nag nga rendi sam tabaski te soo ko mën a itam nga rendil ko sa bopp su ko defee nag kon bala ñoo agsi kon ci rendi gi bala ngaa rendi da ngay xam li ngay rendi mooy li ñuy tuddee tabaski mi al udhiya mooy jëmmi gàtt bi kon foofu itam danañ fi taxaw léegi taxaw astuut xamle melakaani tabaski maanaam gàtt bi nga xam ne moo doy ak liñ mën a tabaskee ak yi nga xam ne doyut ci tabaski su ko defee tabaski ñi ngi koy defee ci ñett li ñuy tuddee jurub kër mooy xar ak bëy ak nag ak gileem ñeent yooyu ci la ñuy tabaskee la ca gën nag mooy xar mu góor moo xam ne kenn tapp ko su ko defee soo ko amutit nga jàll ci xar mu jigéen moo gën bëyu góor soo ko amut soo amee bëyu góor soo ko amut bëy bu jigéen soo ko amul nga jàll ci nag soo ko amul na nga door a jàll ci gileem kon foofu dafay wuteeg li ñuy wax hadiyu xam ne moom la ajkat yi di rey hadiyu moom lañ ca sàkk mooy bari gi moo tax gileem lañ ci gën a taamu nag topp ca xar topp ca waaye su dee ci tabaski nag liñ ci gën a taamu mooy gàtt bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan noonu la ko defee woon ci Madinatul Munawwara daa rey ñaari gàtt yoo xam ne yu am jëmm lañ te am ay béjjën te mat sëkk waaye nag kon loolu liñ ci xamee rek mooy koo xam ne man nga ko rek waaye ku xam ne amoo itam njëgu ab gàtt bu mel na mu war a mel su boobaa nga jënd béyu góor rek wala xar mu jigéen ba ci sax lu mat mbooloo mën nañoo jënd lu mel ne aw nag wala gileem ray ko seddoo ko te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dana am yoolub tabaski su ko defee borom kër bi tabaski itam ginnaaw bi mu matalee sart yëpp jënd tabaski mu mel na mu war a mel nga xam ne su dee xar moom am na ñu ne juróom benn weer sax waaye su dee ci masab Maalik daal jàppal ne liñ gën a sukkandikoo mooy na mat at lu mu néew na mat at waaw su dee bëy moom na tàbbi ci atum ñaareel ba su dee nag na man ñetti at su dee giléem na mat juróomi at su ko defee kon borom kër bi taamu nañ tabaski mi ci boppam su mu reyal ko boppam doonte sax jigéen la sax mën naa reyal boppam bu fekkee mën naa rendi rafetal na aw rendi win soo ko mënul nag
wala rafetoo aw rend win nga def door koo defloo keneen borom kër yi itam nag su rendee am tabaski mën na cee yéenewaale mboolem njabootam gépp mboolem waa kër gépp foofu daal li ma fi bëgg a wax mooy kër mënees na faa rey menn xar rek yéenewaale ca mboolem ñay yeewoo ci kër ga ñëpp te du tee kenn ku ci nekk day am yoolub tabaski su ko defee nag rendi wiin wi itam daa mat a xam bu baax a baax ndax jur gi itam dañoo mat a ñewant moo tax dañuy taamu nga am paaka boo xam ne bu ñaw lay doon te bala nga koo rendi itam nga nàndal ko mu naan nga bañ koo rendi itam ay morom moom di ko gis paaka bi itam soo koy daas bul ko jegeel su ko defee nga wommat ko yóbbu ko ci béréb ba nga xam ne ca nga koy rendee tëral ko mu féete la ci sa wetu càmmooñ su ko defee rendikaay bi fi nga koy rendee ci baat bi jëm xibla ak tànk yi fekk nag daas nga paaka bi nga teg ko kon ci buli googu ak ñaar dagg ba daggaale ñaari séq sidit ya nga xam ne ñoo ko séq su ko defee nga sàmmonte bu baax nag bul teggi sa loxo ba keroog rend gi di mat ndax loolu da koy mettital soo koy rend itam soo mënee yeew ñetti tànk yi te bàyyi tànkum ndeyjoor bi benn tànkum ndeyjoor bi loolu itam baax na ci su ko defee soo ko rendee ba mu àgg nga téye ko tuuti door koo bàyyi suy wequ itam bul ko téye ndax téye gi day metti ci moom ndax wequ gi li muy tekki mooy ruux gi day génn waaye nag muy loo xam ne itam lu mat a fokk la lu màgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat wax na ne jële nañ ci Abu Dawud mu jële ci Sayd ibnu Arqam mu ne wax nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulullahi ma haasihi al adaaxi yow rasulullahi yonante bi yàlla bi tabaski yii ñuy rey lan la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ne sunna seen baay Ibrahima ñu ne ko lan lañ ciy amee mu ne kawar bu ne ab yiw la danañ ci am aw yiw ñu ne ko yow yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngëndal li nag mu ne fepp kawar bu ne ci ngëndal li aw yiw la wax na itam moom sallallahu alayhi wa sallam ne maa xamila bnu aadama yowma naxri xamalan axaba ila allahi xasa wa jalla min xiraqati dammin wa innahu la yati yowma alqiyamati bi quruniha wa aslaafiha wa ashcaariha wa inna damma la yaqacu min allahi asa wa jalla bi makaanin qabla an yaqaca ala al ardi fatiibu biha nafshan nee na doomu aadama du jëf ci bisub loj mooy bisub tabaski jëf joo xam ne gënal na yàlla tuur deret ndax su ëllëgee yowmal xiyaam kat tabaski moomu day ñëw ànd ak ay béjjënam ànd ak ay weexam ànd ak ay kawaram ànd ak léppam seere ko yowmal xiyaam te deret ji ci tuuroo laata muy àgg ci suuf dana àgg ci yàlla kon yonent bi ne nag kon seen xel seen bakkan na ci teey seen xel na ci dal ñu bàyyi xel ne itam tabaski manees na koo bokkaate maanaam lu mat juróom-ñaari nit mën nañoo bokk tabaski maanaam tey nga ray sam tabaski yéene waale ci juróom-ñaari nit ci ñi nga xam ne seen dund yow la war te teewul kenn ku ci nekk dana am yoolub tabaski mu am itam yoo xam ne digal nañ ko ci muy takbiraat yooyu ndax
bisub tabaski yemul ci bis bu njëkk bi rek bu fekkee moom am nga am gàtt rey ko ci bis bu njëkk bi moo gën waaye su la faatee itam am na lu ñuy wax ayaamu naxari bisu loj yi mooy bisub tabaski bi ci boppam mooy bisub fukkeel bi ak bisub fukkeel bi ak benn ak bisub fukkeel bi ak ñaar ñetti fan yooyu bis boo ci amee rek ab gàtt mën nga koo rey rey ga nag la ci gën mooy su jant fenkee ba zawal bu fekkee dafa faat nag mën naa dem ba jant so waaye nag su jant sooyee ca bisub ñetteel ba kon déwénati su ko defee sopp nañu itam bis yi ñuy wax ayaamu tasriq mooy bis yooyu suñu borom di wax ci alquran naan waskurullah fi ayaami maadudaat mooy jëmmi bisu tabaski bi ci boppam ak bis bi ci topp di fukkeel beeg benn ak fukkeelu fan ak ñaar ak fukkeelu fan ak ñett ak fukkeelu fan waaw ak ñett waaw maanaam tabaski gi ak ñetti fan ya ca topp julli goo julli nga kàbbar ñetti kàbbar nga xam ne yaa ngi koy tàmbalee kon ci tisbaar yi bisub tabaski bi su ko defee wëy ba ca fukkeel ba ak benn fukkeel ba ak ñaar ba ca fukkeel ba ak ñett nag ca fajar ga foofu nga koy bàyyee nga foofu la nga xam ne mooy ñetti fan yi bisiminaan yi kon tabaski moom ni ma ko tàmbalee rek dafa bokk ci feeti lislaam yi waaye di bis bu màgg di bisu jullit ñëpp yàlla di ci bég jullit ñëpp war cee bég di bis boo xam ne itam bis bu sàkku tiyaaba la ndax def ci lu baax tolloowut ak defe ko ci yeneen bis yi naka noonu itam def ci ab safaan itam noonu la ëppee doole defe ko ci yeneen bis yi moo tax moo tax sàmmonte bu baax ci jullit bi profitoo ci góorgóorlu ci kon ni ma ko waxee woon ci am njëlbeen waxtaan wi moom xam naa comme ni ma ko sëñ Abdou Lahad lay waxe woon rek muy ab tënk boo xam ne dañ ko doon andi rek ci tabaski ngir ñu bokk ci jariñu waaye tabaski moom ay ngëneelam du jeex waaye daal li am solo ba am solo rek mooy ñu bañ a rek topp aada ji ndax da ngay gis koo xam ne da ciy daj ab coono lool te daanaka lam ciy jariñu du am solo waaw ndax day jiital adduna rek jiital aada ji rek ba ni mu war a teewloo sax jaamu yàlla gi ci nekk du ko teewloo waaye loolu moom ab jullit moomu ko ab jullit lépp loo xam ne moom la dëgmal di ko def ci ndigali yàlla yi rek loolu da ko war a defee ak pas-pas ndax mooy tax nga mu jariñ ca nam ca war a jariñoo kon sëñ Abdou Lahad ñu taxawlu foofu rek ba beneen xam naa gàtt na lool waaye nag lu ci mat rek ngeen xam ne lépp dogalub suñ borom la waaye lu ci matul ngeen xam ne ci ñun la rek ñu ngi jéggalu ñëpp nag di baaluwaat àq ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix defal ñu taysiir di delloowaat nag di sant waa Afia TV ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Lay di leen ñaanal bu baax nag ci liggéey bu am solo bi ak yaatal gi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.